mbokk internet yi dal leen ak jàmm di leen di wax ngeen di wéy di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi ci seen jàngat yu yaay yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci seen chaîne YouTube bi. Ba Sénégal di Sénégal ba tey mën nañ ne mbir mi am moom guleet maanaam li nga xam ne rek bëti ñëpp tegandoo nañ ci même jour ci même mois bi nga xam ne rek ñëpp dañoo jàppoon ne mois bu tàng jër lay doon wante nag ñu jàppoon ne mois la bu nga xam ne rek dina def différence entre ki nga xam ne peut-être ñu baree bari dañoo jàpp ne ci kujje gi moom mooy ki nga xam ne rek moom lañ gën a sonal ci l'histoire politique fii ci Sénégal mu nekk mbir mu nga xam ne nag mën nañ ne ba tey njaw des na xamin ndaxte kat li nga xam ne rek moom mooy tentative yi boobu ba tey mi ngi wëy nekk mbir mu nga xam ne nag jaaxal na ñu baree bari ci sénégalais yi rawatina nag ñi nga xam ne rek dañoo sopp ak ñi nga xam ne rek dañoo wóolu ak ñi nga xam ne rek dañoo bëgg lépp loo xam ne rek dëgg la ñu koy doxal fii ci réew mi di Sénégal loolee nag waral ñennat ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy doomi aadama yi daal di takku laxasaayu fas yéene ne kat loolee nga xam ne moom mooy ger gi ak li nga xam ne moom mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey dafay war a jeex tàkk wante kat ñu gis ne ba tey loolee deñagu fi li ko waral nag ak li firndeli niki tey gis nañ beneen mbir mu doy waar jot a xew foofale ca Bignona gannaaw nag benn waay bu nga xam ne rek jotati naa ñàkk bakkanam ci li nga xam ne rek moom moo xew gannaaw moom mi nga xam ne nag bokkoon na ci ñi nga xam ne rek dañ doon manifesté wu ngir àq ak yelleefu doomu aadama rawatina nag àq ak yelleefu ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko moom mi nga xam ne nag jàpp nañ ko daal di koy denc ci biir hôpital yi gannaaw ab mbir mu nga xam ne rek jot naa xew ci li nga xam ne rek moom mooy le 16 mars mbir moomee waral jamono yi ñu toll ni manifestation yi ci biir Sénégal mel ne tulli ak màlle wante kat lu mënti xew ak lu mënti am dañuy gëm ne ndaw li nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam ci foofale nga xam ne moom mooy Bignona ci manifestation yi nga xam ne rek ñi ngi ko doon amal gannaaw ci ay information yu nga xam ne rek jot nañ ko ne kat bal réel lañ ko dóor tipp loolee kat waral mu daal di fay jaare ñàkk li nga xam ne rek moom mooy bakkanam mbaadu nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor suñu kaaraange dañoo dem ba buggatuñ askanu sunu gaal di question bu nga xam ne dañ koy poser rek ndaxte kat mbir mu nga xam ne leer na la ne boo ko dóoree doomu aadama mën na faa jaare ñàkk bakkanam nga am xolub yëkkati ko di ko jëmale te ñu nekk sa doomi réew nekk ñu nga xam ne boo amul sens sax li njëkkoon a nekk seen priorité moom mooy lan mooy nañ inscrire ñu fas yéene tenter dugg fi nga xam ne moom mooy armée moo xam police wala gendarme extra loolee nag bu ñu demee ba gis ni ñoom ñooñee nga xam ne ndaw lu mu manti doon ba nga tollee ci sa digg doole bëggoon ngaa dem inscrire ci corps boobee ngay gis ne kat ñoom ñoo mujj wëlbatiku di toroxal ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu réew mi kon nag yaakaar day daal di tas ci réew moomee nag du mel ni réew mu dul réew mi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal mi nga xam ne nag bàkk bi nga xam ne rek ñu baree bari moom lañ ko miine woon di bàkk bu nga xam ne rek xamoon nañ ko bu baax a baax te mooy dëkku teraanga réew mu nga xam ne rek lépp loo fi bëgg mën nga ko fee am lépp loo xam ne rek yaa ngi ko fi mbébét mën nga ko fee am donte le nag mën nañoo jàpp ne li nga xam ne rek moom lañ bëgg à 100% ba tey amagul wante kat nànk-nànk moom mooy jàpp golo si ñaay est-ce que nag ñi ñu seqal combat bi ñoom xam nañ ndànk-ndànk ndaxte kat bu ñu fàtte ne accélérer la cadence ci seen parti la génne woon donte le sax borom accélération boobee jamono yi ñu toll nii rocc ko na bàyyi leen fa wante kat lu ci mënti xew dañuy gëm ne rek ci géewu politique lañ nekk te nag am lu nekk moom moo gën ñàkk ko am lu nekk gën ñàkk ko tax moom mi nga xam ne rek moom mooy Mimi Touré gannaaw ba mu jugee foofale nga xam ne moom mooy PDS mën nañ ne mi ngi commencé di saf sàpp nag ci ndajam ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yeewi askan wi wante kat boobu ba tey nañ jàpp ne defagul dindeegul ndaxte kat ñu baree bari ba tey gëmaguñ ko à 100% loolee kat waral jamono yi ñu toll nii ñennat ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fare ci yeewi rawatina
rawatina sax ñi nga xam ne ñoo fare ci Pastef di def attention ci moom bu baax a baax loolee taxuñu woon a juk wante kat ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko depuis le 16 mars mën nañ ne boobu ba tey mi ngi ci lalu l'hôpital loolee kat daal di jot a jurati li nga xam ne moom mooy tiis ak njàqare ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy doomaanu Sénégal joro jut tiis li nga xam ne rek moom moo jot a xew léegi nag lan mooy coow li tey coow li moom mooy ne képp ku nga xam ne rek yaa ngi woote woo que ne yow kat doomu réew mi nga yow mi kat nekk nga ku nga xam ne rek patriote nga boo xam ne rek peut-être gëm nga kii di Ousmane Sonko wala sax gëm nga ne réew mi dañ kaa war a développer gëm nga ne réew mi dafa war a avancer canam gën a gaawee jàppal ne kat sa bakkan mi ngi ci xottu gerte du samay kàddu ndaxte kat li ko firndeel lekk moom la ñu wax ndax depuis jamono yi le 15 mars bi nga xam ne rek moom la ñu génn jàpp nañ ne boobu ba tey comme niñ ko waxee woon ci vidéo yëlee passé gis nañ lu mat 400 personnes yu nga xam ne rek ñi ngi ci biir kaso bi te 400 personnes yooyee bokkut ak ñi nga xam ne rek ñoom lañ mujj a jàpp ci fan yi nga xam ne rek moom la ñu génn nii ci diggante bu gàtt boo xam ne rek mën nañ ne 3 jours lay tollool ñu jàpp fu lu mat 400 personnes yu nga xam ne ñu si bëree bëri mën nañ ne defuñu lu tax ñu leen di arrêté waxuñu lu tax ñu leen di arrêté wante kat niñ koy faral di waxee rek buñ fàtte ne réewum Sénégal lañ nekk te nag bu fekkente ne sa kàddu guddul te sa poos diisul su yeboo booy wax na nga xam li ngay wax sinon rek na nga xam ne yaa ngi risqué loolee nag waral ñu bëree bëri ñi nga xam ne sax ñi ngi doon yëkkati seeni kàddu di ko teg ci li nga xam ne moom mooy dëgg gu nga xam ne tey dëgg gu wér péng la ñoom ñooñee dañoo seetlu remarqué ne kat jamono yi ñu toll nii sax dañoo commencé di tëj li nga xam ne moom mooy seen làmmiñ li tax ñu tëj seen làmmiñ nag du lenn lu dul bañ koo xam ne rek day salfaañe bañ ku nga xam ne rek day jaxase lii di seen àq ak seen yelleef rawatina nag di daw li nga xam ne moom mooy coow ba yegg ci fi nga xam ne moom mooy biir kaso te nag mën nañ ne fi mu toll nii ñu dugal la ci biir kaso bi ak naan ndox mu sedd moom la ñu yemale bu fekkente ne nag yaa ngi wax te xamoo li ngay wax na nga xam ne nag yaa ngi tànteer sa bopp mbir mu nga xam ne rek mbir mu doy waar la te nag lañ waxoon ca vidéo yële passé rek buñ fàtte ne réewu démocratie la ñu nekk kon nag nit am na droit mu wax lépp lu nga xam ne rek xalaatam la fekk mi ngi koy teg ci li nga xam ne rek moom mooy dëgg fekk mi ngi koy teg ci li nga xam ne rek moom mooy xam-xam fekk mi ngi koy teg ci li nga xam ne rek moom mooy ay gëstu yoo xam ne yu wér te wóor te yaatu la kon nag képp ku manti doon ngay sénégalais xamal ne am nga responsabilité bu màgg ci nga taxawal sam réew ndaxte kat ndaw nga bokk nga ci ñi nga xam ne war nañoo mën a defar seenum réew kon nag participer ci lépp lu nga xam ne day développer sam réew yow mi nga xam ne yaa may teewlu di ma déglu di la jaajëfal ci topp gi nga xam ne yéen a ngi ñu koy toppoo ci seen chaîne YouTube bi di wax ngeen di wéy di abonné ba benn ñu dikkaat ci yéen jàngat incha allah.